fekkee da ngaa yaakaar ne yow soxna daa am lool soo ko jëflanteeg moom rek day wane ne daf laa war a daf day yeb ak yu mel noonu nga xam ne yow wax dëgg yàlla am na yu bëri yoo xam ne doo ko xalaatoo ko sax ndax jàpp nga ne lu ak yebeel la daa fekk na xamoo ab sëy dëgg-dëgg mooy lan rawatina ci biir cadre l'islam. am na jigéen joo xam ne li ko manqué ci borom këram mooy toog di waxtaan jékki-jékki rek toog ne ko tey jii damaa bëgg nu waxtaan ngeen jël benn mawdu ngeen wax ci rawatina muy mawdu boo xam ne moom am na ci xam-xam ngeen waxtaan ci lu yaatoo yaatu may ko waxtu ngeen munaaqashu ci yenn masaa'il yi ndegam am na ci xam-xam waaye koo xam ne jëmmi waxtaan ak say soxna mënu ko ndax amoo jot gi te jigéen dafa bëgg góor guy toog di waxtaan ak moom da ko soxla bokk na ci sagal ko jigéen dafa bëgg ab sag rawatina ci biiri moroomam mu siggi xam ne borom këram day sàgganewu ko léeg-léeg sax jigéen ñi dañuy ñee ñeneen jigéen joo xam ne na borom këram di doxeek moom ñoom xam nañu seeni borom kër doxewut ak ñoom noonu su yàlla dogalee mu am aw mat nga ànd ak moom ca hôpital ba ci misaal li nga xam ne moom lay dund foofa nga di ko yëgal ne ko maanaam métti yu ci boppam métti na ci man dama cee mënu dara rek loolu boo ko teg nga tëdd ci kër gi rek xamoo ci lu mu nekk lu mu doon su fekkoon ne bu la xoolee gis la loolu mën naa wàññi ci moom lu bëree bëri ci ay métti yu mel noonu waaye ñun amuñu habitude boobu ñun sunu aada ni mu bindoo ànd ak soxna sax di dox ci mbedd mi noonu amuñu aada jooju kaf ak moom ci biir mbooloo mi dëgg la wari su ko def waaye kaf ak moom lu jaadu la sallallahu alayhi wasallam mas naa ànd ak saxaaba yi ba yàgg mu ne leen mën ngeen a jiitu fekk daa am lu mu bëgg a def ñu jiitu mu daal di wax Aïcha ne ko nañ rawante ñu rawante mu raw ko daane ko xaabihi bitil ko fayu naa ba njëkkee rawante booba rek maa gënoon a doon gone booba woo gane nga yaa ma jiitu woon waaye xaabihi bitil ko léegi fayu naa nga xool yonent Yàlla Muhammad fi mu toll soxnaam yépp daana dugg seen néeg kenn ku ci nekk même ku mu ay wut ci yow daana dugg wax ak yow kaf ak yow reetaan ak yow ba waxtu tëdd jot nag mu dem féete ka nga xam ne si moom la aaye daan nekk ci biir jàkka ji sax di def i'tikaaf soxna yi ñëw fekk ci biir jàkka ji muy wetlanteeg ñoom ku ci ñibbi sax mën naa laa gunge ba ca buntu ba mu soog laa bàyyi nga dem te loolu lépp dafa doon jàngal ñun ñi nga xam ne si ci aw xeetam la ñu bokk. communication diggante soxna ak diggante jëkkër léeg-léeg bu manqué rek day doy waar parce que démb rek am na jigéen ju may jàmbat lu mel noonu ci soxna ci kum mayoo koo xam ne moom moo lijjanti woon ba jox ko ba am ku mu ko tegtaloon jigéen ju mu ko tegtaloon ngir ku baax la jigéen ju baax mu tegtal ko ba mu takk ko waaye daal góor gi day koo xam ne si maanaam moom daa jàpp boppam lool moom daanaka du wax kenn waaw xanaa loo tële wax ak loo doon koo xam daanaka doo wax nga man di wax sa soxna wax dëgg yàlla yow soxna si yaa ko bàyyiloo ay ndeyam yaa ko bàyyiloo ay baayam indi ko ci biir kër gi ba noppi maanaam doo wax ak moom loolu dafa metti lu mu lay wàññi loo xam ne dañ ci am tiyaaba baat boo xam ne bay dugg ci sa xolu soxna yàlla bindal la ca tiyaaba al kalimatu tayyiba mu nekk sadaqa ba ci ngeen bokk ak lekk sax nga tibb ab tibb di ko sexal du ma la bàyyi ngay tibb man maa lay tibbal dégg nga loolu lépp ci buntu wa ashiruhunna bil ma'ruf la bokk wala yéen ngeen yaakaar ne loolu suñ ko defee man naa am sama doom yi comme ñu ngi jël dab li danañ naan xool sama bàyyi ni muy def ah yow yaa ngi leen di jàngal ñoom bu ñu nee ba am ay soxna noonu la ñuy def ndax gisoon nañ seen bàyyi di ko def ah dagan na li lu daganut kay man laay bañ waaye lu dagan loo xam ne yàlla mën nga caa am mbégteem suñu borom yàlla man caa am tiyaaba yàlla loo ciy bañ moo tax mag ñi bu njëkk ci seeni aada daanañ ci dindi kersa ci góor ndax góor bu fekkee ne jaar na fu mu war a jaar day bari kersa ci digganteem ak soxnaam dañ daan jël lu ñu yan jigéen ja mu nekk ci ëtt bi di wax nijaay kaay yenni ma xam nga loolu boo ko waxee góor goo xam ne si ma xamul sax mbirum jigéen day soog a takk nii rek
day xaw a diis tuuti pour ñëw di jub fekk li si jublu rek moom mooy sa diggante moom ak miinante am fi nga xam daanaka li ci gën a bëri boo ñëwee boo ko yenn sax dala koy for tur benn yoon wala ñu daal di jël lu mel ne ndaa nga bokk moom nga dugal ci sab tànk mu dugal ci ab tànkam yëpp buntu boobu lañ jublu woon. amoon na ay aada yoo xam ne dañ ci jublu woon am njàngale lu mel ne tey jii ñu ne la maanaa bul fekkanteeg moom ci néeg suy dugg rek génnal fekk boobu ñu ngi la bëgg a jàngal ne jigéen kat boo ko xasee takk moom jeex na mënatoo xëy di tëdd rek. jigéen fu mu duggee ci néeg bi rek yow da ngaa war a dem génn wut liggéey loolu lañ si jublu woon ñu ne ngeen juyaloo léegi nga wax ko koo xam ne fii day góorgóorlu ci sunna mu naan la affaire bi daal la déedéet loolu du affaire bi daal loolu aada la aada bu fekkee aada xasana la ayut bu dee aada xasana la ayut faaw ñu xam li bokk ci biddaa lu ñu sos la ci diine yàlla ji loo xam ne aada la joo xam ne si maanaa lañ ci jublu woon am njàngale la woon jigéen ji da daan yenu lu mel ne ak leget def ci dugub ñu indi aw fas wi tiim ko di lekk ci ci lay ab layu la woon ab layu wala sax ñu koy nattuloo dugub mu di ko natt ndax xam nañ ne maanaam bu ci kanamee tuuti day commencé di dugg njël te daa war di natt lu fees loxo yi fees dell pour mën a bañ a doon ku nay di natt lu wér a wér lu nit ñi mën a lekk du nekk ab nay yëpp da jub aada la si jublu woon yoo xam ne fi yu rafetoon la aayut lépp loo xam ne aada la ju ñaawut rek aayut ci lislaam bu dee aada ju ñaaw nag joo xam ne fi daa am pas-pas ju làqu nag moom suba loolu moo ko jug wa ashiruhunna bil ma'ruf ji alxuraan wax ñu bëree bëri seeni kër bu fekkee ne am na bi yëngu bu fa nekk daanaka bu fekkoon ne réglé nañ bil ma'ruf